salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey nag lii lañu leen andil muy sunu bitel bi nga xam dañ leen koy présenté ci képp koo xam ne jàpp ne dafa tëju wala rab jàpp ko wala cat jàpp ko wala mu jàpp ne dañu koo liggéey wala dañu koo kort kuur liggéey ba sonn mënoo koo am nga wut borom kër ba sonn mënoo koo am nga wut soxna ba sonn mënoo koo am nga dib téyër doxle woo nga yor bitik doxle woo nga yor kenkaay yére doxle woo nga yor place doxle woo incha allahu taala bitel bi moo ci gaaw bitel bi nag njariñam dafa bari lool waaye nag kenn mënu koo xam lu dul nga jokkoo ak ñun ci 78 356 91 47 def gis la liñ la wax su fekkee ne def nga ko te gisoo ko ci incha allahu taala sab xaalis yaa ko moom te itam béréb bi ñu ne fii fi Tuuba mënta ump kenn nga ñëw ñu delloo la sab xaalis incha allahu taala al karim lépp loo xam ne dafa nekk ci gàllankoor dañ koy tuddee gàllankoor muy ne ci yaram boo jëlee bitel bi incha allahu taala tàggu ak moom